ak gën ña nga amé ko outé ci law bé wayé ma law moy sen yalla serigne abdullah khat job diku yalla baxal ci xam xamu alquran ak itam ci pajom ciossan mo li ni gungé ci senu dundu ba mu dal di ñow ngeen xam fan ngeen di tek sen tank tambalé ak yow ci sétal le sey mbir ba mu dal di lèr nañ ay sax sax bu ci waré def la koy digël ngir sekk ëlëk dal di muccu ay yamul tak yow ci setal le sey mbir dong del det waye yow mi nek ci place mba sax yow mi jang ba yori sey diplome beug am liggey mutal jokol ak serigne abdullah khat job ci 77 04 26 27 29 yow mi di gox am jafé jafé ci bir neegu sey manam di téel yek sa bop ci boy jotté wala sax la nga yor touti lol bañu la koy xébal mba namu wëra dëgëré di manké jokol ak serigne abdullah khat job bokku tek serigne ci lay jox sunguf wala ay reel nga diko nan ngir yek sa bop dedet mom daf la koy fajal ci app bu neew mu dal di deñ ci yow abadan daiman budé lu dem ci walu yok awra nak sañ na wax ni senegal wërngal kat mom dong moko fi man kep rek du kenel jafé jafé ni gusti yi yamul rek ci gor ñi dedet waye yow mi di jigen bëgg neexal sa sey daldi mom sa alaji jokol ak serigne abdullah khat job ci 77 04 26 27 29 mba nga bëgg boole sak njabot ñun ñepp ñu nekk ben daldi jubo kër gi daldi neex serigne abdullah khat job yor na ci lut kenn yorul jafé jafé bo mënti am ci sa dundu jokol ak serigne abdullah khat job mu dal di leti indil ay safara 77 04 26 27 29 li moy numéro bi lay gongé ci sa dundu ba mu dal di mucc ayib.